ak Falen solution vaisselle di jaay bépp matériel vaisselle ak kër Serigne Fallou Food ñing et frère mi ci ndawal bu baax gi tëgën ak boulangerie pâtisserie fast food dibiterie kër Serigne Saliou mi ci mburu mu baax mi ak gâteau yi ak croissant yi ñoo ànd ak Fallo TV ci ndogu yi la ñuy amal ci kër Serigne Amdi Modou Mbende Fall édition 2024 dooleel noo faal kawel noo ci la ilaha sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax nee na mi ngi leen di sant te di leen gërëm nee na te di leen ñaanal nee na ci barkeb sëriñ bi nee na fas yéene seen liggéey bii ngeen di liggéey nee na lépp luñ ci fas rek nee na yàlla nañu ko sëriñ bi defal nee na sëriñ bi sax lim ñu fasal nee na moo gën ñuy fasal suñu bopp nee na am murit mënut a ñàkk fas nee na fekk na sëriñ bi fasal na ko ba yeggale nee na ndax fas gi mu fas nee na moo waral ñu mën a liggéey lii ñuy liggéey nee na bii liggéey bëgg koo liggéey kat taxul nga mën koo liggéey nee na dañ la ciy boole rek nee na nga mën cee bokk nee na waaye buñ la ci boolewul doo ci mën a bokk mukk nee na yéen nag dañ leen cee boole nee na ku ne xam na ne lii yan bu diis la nee na ndaxte kumte bu jàllee nee na yi ngi waajal yeneen yi ci des nee na am na ñoo xam ne seen bëti bii gi ba tey jii nee na moom lañ fanaanee moom la ñuy yendoo nee na am na ñoo xam ne barki démb lañ fi ñëw bàyyi ko ci réew mi nee na am na ñoo xam ne fi lañ fanaan biig lañ ñëw nee na am na ñoo xam ne bi mu xëyee suba la leen fekk fii ci néeg bi ñooñee ñëpp nag bëgg lu baax nee na fas yéene liggéeyal Seera Faal liggéeyam bi nee na moo tax ñu bàyyi seen yëpp dagg seen yite yëpp nee na ñëw fii fekk si ko fii nee na kenn ku ne pëstéef ba nga am ba ñëw nee na yàlla na saa borom defal lu kawe sa njort nee na sëriñ bi nangul ñu coono yi nee na jëf moom lu mu rëy rëy nangu gi rek moo ci am solo nee na jii jëf nag sëriñ Tuubaa nangul nañu nee na ginnaaw nangul nañu ko nag nee na nañ sant yàlla bu baax a baax nee na sant maam Seera Faal mi nga xam ne moo tax ñu mën a jëf nee na ndigal lii kat sëriñ Tuubaa moo ko jox nee na mënoon na koo téye moom dong ba ko sëriñ bi woowee wax ko nee na mënoon na koo téye ne cell nee na dem di ko def dem di ko jëf nee na waaye nag bëgg ñëpp jariñu moo tax mu yaatal ko nee na sëriñ bi kat wax na ma nangam ak nangam sama sëriñ bi wax na ma nangam ak nangam nee na kon nag ku bëgg a jariñu woo naa la ci boo ñëwee doo ko rëcc
nee na moo waral lii am tey jii nee na buntu kër maam Serap Fall yi foo ci dem fu ne nee na lu raw lii képp moo fa nekk mbooloo mu ëpp mii moo fa nekk nee na nga xam ne kenn ku ne nee na pëstef rek ngay doxee nee na bu fekkoon dañoo waree tam sëriñ bi nag continuer leen ndogee tam nee na duñ ko bàyyi dañuy jàll rek nee na dañuy ànd ak moom ba faw nee na baaxal gum ñu baaxal nee na baaxee gum ñu baaxee weer wi képp la ñuy togg nee na bu ne woon Serap Fall toggal at met tam nee na danañ ko togg de nee na waaye fii rek la ko yamale kon nag nañ sant yàlla te gën a góorgóorlu bu baax a baax nee na sant nañ soxna yi nee na gis nañ liggéey bi ni ngeen takkoo ak ni ngeen jàppee nee na nga xam ne bàyyiwoo leen dara seen lépp nee na boole ngeen ko ci boole ngeen ci seen alal boole ci seen xam-xam nee na boole ci seen bopp nee na li ko ci gën a neex nag mooy boole gi ngeen boole seen bopp nee na ay nit buñ bokkee jenn alal nee na alal ji kenn ku nekk gën koo bëgg sa morom nee na kenn ku nekk yaatal nga sa morom loolu ak baax ak yaatu nee na moom mënut a weesu loolu nee na Serap Fall moom yaatal na ñëpp la ubbil buntu nee na ku dugg rek nee na dina la fat nee na yéen nag ubbi ngeen bunt yi nee na kon sant na leen baax gërëm na leen baax nee na mi ngi sant donga yi ci kër gi nee na ñoom itam jàmbaar lañ lool seeni pësteef gis na ko bu baax a baax li ko tàmbalee ci gone yu ndaw yi nee na ba ci ñi mag nee na ñi nga xam ne nekkuñu fi waaye fu ñu nekk rek moom lañ fa nekkal nee na ñooñu ñëpp seeni jëf mi ngi fi nee na mënu koo lim nee na bu ko doon lim par benn nee na kon ji tey jii duñ dem waaye cant gi daal ñëpp la ko boole sant na leen gërëm leen bu baax a baax nee na cant rek moo am solo nee na tey it am na ci yéen nee na kon jërë ngeen jëfati rek yàlla nañ ko teewee ay déwén ànd ko wér nee na te gën koo jàpp bu baax a baax rek nee na tey ñëw nag nee na bu kenn ne awma lu ma yóbbu nee na mënumaa dem ci sëñ bi déedéet nee na boo ñëwee ci kër gi man ngaa raxas mbaa nga bale nee na mbaa nga xam bu mat nee na mbaa morso yu tilim yi nga laabal ko nee na mbaa nga ñëw ci kër gi nga xool fi tax nga setal ko wicc nee na mbaa nga toog di tudd yàlla nee na mbaa boo amee say xasaayit nga jàng xasaayit nee na boo mënee alxuraan nga jàng sa kaamil nee na loolee lépp ci liggéey bi la nee na waaye tëkkuwul rek ci aw nag wala ceeb wala xaalis nee na loola moom moo waral liggéey bi am nii nee na waaye ñi nga xam ne joxe woon ko tam nee na am na luñ man nee na lañ man buñ ko baax loolu yi Serap Fall soxla na lépp nee na moom dara la xeebul nee na moom xeebul dara nee na ab murit li gën a gaaw ci yégal ko mooy bale ak root nee na ak tudd yàlla loolu moom nee na bëri na loo xam ci kër Serap Fall gi nee na yor am nañu wéradi mbaa ñu am lu leen jaaxal nee na suñuy def loolu rek nee na loolu moom day dañ nee na doo xam lan moo koy dindi nee na kon loolee ci la bokk buub bale ak root ak tudd yàlla loolu moom nee na loolu moom mooy takkaayal kër gi nee na loo ci bëgg a saafara rek mën naa saafaraw loo ci bëgg a ñoddee tam nee na mën naa ñoddi ko nee na kon sëriñ bi mi ngi leen digal loolu di leen sant jërë ngeen jëf nee na kon nañ waajal kumte yi ci des nee na yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm te defal leen ak wér defal ñu jàmm ba ni ko sëñ bëggee rek nee na ñu amee ko noonu nee na baax na jërë ngeen jëf nee na sant na soxna moom Fall mi bu baax nee na ak ñi nga àndal liggéey bu baax nee na gis na taxawaay bu baax nee na jël nga sa alali bopp def ko ci nee na sëriñ moom mënul lu dul jënd jox la rek nee na li ko tax a mel nii mu mel def nga ko ci nee na ak yaatal gi nga yaatal ñi nga bokkal lépp nee na ba tax ñu mën a ànd ak yow ci liggéey bi nee na bu fekkoon da nga leen xatal nee na kon dana métti lool nee na ndax duñ xam nu ñuy def nee na waaye ginnaaw yaatal nga leen bañ mën a dugg ci liggéey bi nee na loola ak cant la ci yow nee na liggéey bi moom yéen a ci yam nee na day góor muy jigéen rek nee na yéen moom yéen a ci yam
day góor ak jigéen rek. nee na day góor ak jigéen rek. waaw suñu liggéey ñun ñëpp la. nee na waaye suñu liggéey la ñun ñëpp. liggéey boobu kenn tënewu ci kenn. nee na liggéey moom kenn tënewu ci kenn. kenn ëppalewu ci kenn. kenn ëppalewu ci kenn. bu doon dong. nee na bu doon ñun donga. duñ man lii de. nee na duñ man lii de. ñi joxe seen alal yi. ñiy joxe seen alal yi. moo tax man lii. nee na mooy tax ñu man lii. bu doon man dong. nee na bu doon moom dong. ak ñi mel man ak ñi mel man. nee na ak ñi mel ne moom. duñ ko man. nee na duñ ko man. waaye tey bi xam ne dañoo yaakaar Seex Faal. nee na taalibe yi nga xam ne dañoo yaakaar Seere Faal. seen i jëf. nee na seen i jëf. ak seen i ñàkk. ak seen i ñàq. dañuy dajale di leen ko jox. ñu ko ciy def. nee na fas yéene luñ leen jox rek dinañ ko ci def. nee na duñ ko denc de. nee na moom daal bu jeexee. nee na dafa am sama benn waajur wax bi. nee na daa am benn waajuram boo xam ne. dafa togg ndogu ba yeggale. daal am ko wax ne ko waaw Seere Faal nu mu daan toggee ndogu. nee na daal am ku mu wax ne ko Seere Faal nu mu daan toggee ndogu. waaw moom daal bu toggee ba ndogu yi yàgg. nee na daan def bu toggee ba ndogu yi jeex. la fa des. bu dee xara wala ay bëy. nee na bu dee xara wala ay bëy. wala xaalis. nee na da koy lu mu mën a doon rek da koy dajale jox Sëñ Bàmba. nee na mu ne ko ah yow xamoo dara. nee na mu ne ko diw. mu ne ko. nee na mu ne ko Seex Ibra nu mu daan toggee ndogu. mu ne ko day togg ba mu jeex. la ca des. bu desee. nee na mu denc ko ba déwén. nee na mu ne ko yow mii yaa wax dëgg. nee na moom ci kilifa mi. nee na waaye nag loolu. nee na du noonu. nee na ndog yi daal luñ fi indi. nee na na dem ci ndog yi. nee na lu fi des bu jeexee ñoo ko moom. nee na bis bi moom. ak ndog yi. ndog yi Sëñ Bàmba la. liñ ñuy jox. nañ ko ciy def ba mu jeex tàkk. bu jàllee nag. nee na sëriñ moom danañ yor. ak yéen ñëpp. baax na jërë ngeen jëf. boo leen bëggee abonné ci compte YouTube bi la di Fallou TV da ngay dem YouTube nga bind Fallou TV maanaam FALLO TV mbokk yi boo noppee bësal cloche notification bi féete ak sa loxo ndeyjoor nga bëstu nga mën di topp mboolem suñuy programme di mën di am bépp vidéo wala direct boo xam ni mi ngi am fii ci Fallou TV.